بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki akademiyatu tasawuf maa ngi leen nuyu di leen ziyaara di siyaar Sëriñ Mafari Njaay ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngu di jéem a xamal nit ñi seen diine mel na ne ñu ngi woon ci alfiyatu suyuti dars bi nga xamante ni moom lañ weesu ñu ngi doon leeral li nga xamante ni moom mooy li al imam as-Suyuti muqaddimal téere bi su ko defee tey ñaareelu dars bi tey ñu war a wax jëm ci xaddul xadis wa aqsaamuhu xadd nag buñ ko waxee mooy li nga xam ne mu ñuy tudde taarif muy définition kon bunt bii nga xamante ni moom la ñu waaj a dugg mu war a toll ci juróom-ñetti bind juróom-ñetti bayit dafay taarif xadis buñ ko waxee mooy lan lañ ci jublu alxadis buñ ko waxee ana lan lañ ci jublu dana leeralaale itam xaaj yi nga xamante ni moom xadis am na ko su ko defee bala ñoo tàbbi ci biir ñu jàng bayit yi soog a ñëw ci leeral bi al imam dafa wax ne almul xadisi zo qawaaniina tuxat yudra biha axwaalu matnin wa sanat فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى فريق والمتن ما انتهى إليه سند من الكلام والحديث قيدوا بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها حكوا وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع وهو على هذا مرادف الخبر وسحروا ردف الحديث والأثر والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li nekk ci darsu tey bi mu ñëw nag kon li muy jëkk a leeral mooy xam-xamu xadis ñu bàyyi xel nag ne xam-xamu xadis almul xadis buñ ko waxee dafa am ñaari xeet da ci am almul xadis diraayatan ak almul xadis riwaayatan almul xadis riwaayatan buñ ko waxee mooy toxal gi nga xamante ni dañ koy toxal wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay jëfam ak ay taqriraatam ak ay melokaanam moo xam na ko yàlla bindee woon ak yi nga xamante ni moom moo di ay jikkoom nga xam ne imaamu Suyuti day wax ci téere bi ñuy jàngale ne awwalu jaami al xadiisi wal asar ibnu sihaabin amiran lahu omar maanaam ki nga xam ne moo njëkk a dajale ay ahadis ci ay téere bind ko kooka mooy ka nga xam ne moom la ñuy tudde ibnu sihaab az-Zuhri kaka ko digaloon mooy Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne dafa bokkoon ci Banu Umayya bokk ci xolafaa yi nga xamante ni ñoo gën a maanu ci xolafaa yi nga xam ne ñoo jiite woon lislaam kon ñoom dajale googu ñu ko doon dajale loola la ñuy tuddee ilmul xadis riwaayatan waaye nag ilmul xadis diraayatan nag moom mooy càmbar li nga xamante ni moom mooy ahadis yi isnaad yi ak mutuun yi bu ko defee xool rijaal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir xadis bi ndax ñu wér lañ waaw dinañ ñëw leeral xadis saxe buñ ko waxee lan la ñuy càmbar ci biir sanad bi ndax ñi ci nekk ñëpp wér nañ ndax daawuñ wax lu amut ndax maanu nañ ndax doon nañ ñoo xamante ni itam mën nañoo takk xeet yooyu nga xam ne moom ay xawaanin la yoo xamante ni dañ koo teg ngir di ci mën a xàmme xadis bu wér
ak bu wér loolu la ñuy tuddi ilmul xadis diraayatan moo tax ilmul xadis diraayatan nag buñ dee wax sa fànn bii di mustalahul xadis wala ulumul xadis ñaare loolu lañ ci jublu moo tax mu ne ilmul xadis zoo qawaaniina tuxat yudra biha axwaalu matnin wa sanad ilmul xadis xam-xamu xadis nee na zoo qawaaniina boroomi luwaa la wala bu nga ne boroomi règle la ay qawaid tuxat def na ko taarife loolu maanaam noonu lañ koy taarife noonu lañ koy définir kon ay règle la yoo xam ne dañ koy teg di ko appliquer ci bépp xadis boo xam ne ñëw na masalan buñ ne xadis pour mu wér day mel nangam ak nangam ak nangam xadis bu ñëwee buñ ko ca appliquer bu fekkee ne maanaam wér na maanaam dëppoo na ak moom su boobaa ñu jàpp ko xadis bu wér su fekkee ne am na benn bu manqué ci règle yooyu nga xam ne moom lañ tëraloon ñu ne kon xadis boobu wér su ko defee dina la indil benn par benn xadis yi nga xamante ni moom moo wér lan moom lañ ciy sart ak bu fekkee ne manqué na ko ban àtte lañ koy jox moo tax mu ne almal xadis xam-xamu xadis doo qawaanina boroomi règle la boroomi qanun la tu xat def na ko xat daal maanaam def na ko taarife loolu muy niñ koy définir daal mooy ay règle la yu ñuy teg yoo xam ne ci la ñuy mën a xàmmee xadis bu wér ak bu wérut mu ne kon loolu lu muy jariñ mooy yudra bi xaa def cay xame axwaalu matnin mbiru matn ba wa sanad ak li nga xam ne moom mooy sanad ba su ko defee comme tuddal na la matn ak sanad dana la leeral lan mooy matn ak lan mooy sanad moo tax yudra bi xaa axwaalu matnin wa sanad dalay wan ne kon liy njariñu loola mooy des yi mën a xàmmee nag mbiru des yi mën a xamee mbiri matn ba te mooy yax ba wa sanad ak li nga xam ne moom mooy sanad ba moo tax mu ne fasaaneka sa ñaar yooyu mooy yan mooy matn ak sanad al mawdu mooy mawdu bi nga xam ne moom la mustalahul xadis wala ilmul xadis wala usulul xadis di gëstu wal maqsuudu lañ ci jublu nag lañu jublu ca lool nag mooy an yu arafu mooy bu dee fi xam al maqbulu xadis ba nga xamante ni des koy nangu wal mardud ak ba nga xam ne des koy delloo kon loo gis lu ne am na luñ ci jublu am na njariñ la ak la nga xam ne moom lañ ci jublu mooy dañoo bëgg a mën a xam ban xadis la ñuy mën a jël ak buñ dul jël boo xam ne des koy delloo ndax suñu bàyyee ku mu neex rek nga ñëw ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na te jéemuñoo càmbar ndax li ngay wax wér na wala wérut su boobaa problème mën naa moo tax boroom xam-xam yi daal di teg li nga xamante ni moom mooy xam-xam bi di ci mën a ràññeetle li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam wax ak li nga xam ne des ko tuuma rek waaye wax ko mu daal di ñëw leeral lan mooy sanad mu ne wax sanadu sanad nag buñ ko waxee ci xam-xamu xadis nee na mooy al ixbaaru mooy xibaar yi en tariqi matnin walis yoonu matn ba kal isnaadi nekki isnaad la daa fariqi fa ab kuréel ci ñi nga xamante ni mooy borom xam-xami xadis yi as-sanad nee na buñ ko waxee mooy nga daal di xibaare li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne fi ngay jaar ba yegg ca matn ba masalan xadis boo xam ne masalan da nga ne an Malik an Naafi an Ibn Omar an Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam nga wax ne maanaam jële nañ ci Malik mu jële ci Naafi mu jële ci Ibn Omar mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu ngay tudd naan diw jële na ko ci diw mu jële ko ci diw ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba nga wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne loola la ñuy tuddee li nga xam ne moom moo di as-sanad moo tax mu ne wa sanadu al ixbaaru an tariqi matnin li mu nekkal isnaad yi nag mooy borom xam-xam yi dañoo juyoo ci isnaad ak sanad ndax dafa am ñoo xamante ni isnaad ak sanad dañ cee joxe yeneen déggin wane ne isnaad dafa am lu muy teg sanad dafa am lu muy teg waaye ki nga xam ne moom mooy imaamu Suyuti moom li mu gën a dëgëral moo di isnaad ak sanad benn rek la waaw ñaari baat la yoo xam ne xëy na niñ leen di waxee niñ leen di prononcé ak niñ leen di bindee bokkul waaye ñoo bokk lenn lu ñuy teg dañoo def li nga xam ne moom la ñuy tuddee taraaduf moo tax mu ne kal isnaad yi sanad moom dafa mel ne rek isnaad la daa fariq yi fa ab kuréel ci ñi nga xamante ni ay borom xam-xam xadis lañ am na ñu bari ñoo xam ne daal dañoo wax ne isnaad ak sanad ñoo bokk lenn lu ñuy teg kon daal sanad mooy xibaare gi ngay xibaare rijaal yi nga xam ne ñoom ñoo nettali sanad bi ne diw jëlee na ko ci diw mu jëlee ko ci diw mu jëlee ko ci diw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam
nga ne yonent bi alayhi salaam wax na ne loola la ñuy tudde isnaad waaw wala sanad kon su boobaa da nga laaj kon matnu mooy lan nga ne wal matnu nag buñ ko waxee mantaha ilayhi sanad mooy fa nga xamante ni mooy fa nga xam ne intaha yam na ilayhi ci as-sanadu sanad ba kon fa nga xamante ni fa la sanad ba yam la ca topp loolu la ñuy tudde mat wal matnu mantaha ilayhi sanadu min al kalaami ci wax ji kon bi nga nee Malik an Naafi an Ibn Umar an Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaal loola fa la sanad ba yam waxoon nañ la ko léegi lan cay tegaat nag wax jooja nga xamante ni moom lañ jël askane ko yonente bi ne moo ko wax loola la ñuy tudde mat kon il faut nga xàmmee lan mooy mat na ak sanad moo tax mu ne wal matnu mantaha ilayhi sanadu minal kalaami kon wax na la lan mooy sanad wax na la itam lan mooy mat na lii di mat nag ak sanad loolu la xam-xam bii ñuy jàng muy mustalahul xadis di gëstu danañ gëstu li nga xamante ne moom isnaad bi ak sanad bi ba xam ni ci nekk ndax warees naa jël seeni wax wala suuta jël seeni wax danañ gëstu itam wax ji nga xam ne dañ koo askanale yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax loola warees na koo mën a dégg wala déet ndax itam léegi-léegi ñu askanale yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye boo ko jëlee gaar ko ci lu jëm ci wàllu taarix ak loo xamante ni dëppoo naa xel mu sell da koy dàq su boobaa dañuy xam ne lii moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko waaw wala mu doon wax joo xamante ni dafa am li nga xam ne moom la ñuy tuddee nakaaratul mat na nga xam ne boo déggee wax ji rek automatiquement da ngay xam ne lii moom mënta jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax xam-xamu xadis muy ulumul xadis wala usulul xadis wala mustalahul xadis dafay càmbar sanad comme ni nga xam ne noonu lay càmbaree li nga xam ne moom moo di mat mu dal di ñëw nag daal di leeral lan mooy xadis buñ ko waxee lan lañ ci jublu mu ne wa qayyadu borom xam-xame xadis yi tënk nañ nag xadis wa qayyadu tënk nañ alxadis xadis bi ma udifa ci lépp loo xam ne des ko laafe des ko askane yonent li nabi ñeel yonente bi xawlan ci ay wax aw fi'lan wala ci jëf wa taqriran akuk saxal wa naxwaxa ak lu ko nuru xakaw nettali nañ ko borom xam-xam yi dañoo wax ne xadis buñ ko waxee mooy lan mooy wax joo xam ne wala jëf joo xam ne dañ ko askanal yonente bi alayhi salaatu salaam ne moom moo ko wax wala loo xam ne dañoo wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko jëf wala loo xam ne dañoo wax ne moom moo ko taqri moo ko saxal comme ni nga xamante ni Xaalid ibnul Walid dafa yoroonu mbët yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi ko mu koy lekk mu lekk ko te yonent bi alayhi salaatu salaam nanguwut a lekk ca mbëtt ma wax ne daf ko miinu dal waaye teewul seetaan na Xaalid mu koy lekk te waxu ko dara loolu li muy tekk mooy yonent bi alayhi salaatu salaam moo bëgg moom moo jubul mbëtt parce que dafa bokkul ci ñam yi nga xam ne ndaw li nga xam ne miin na ko waaye nag bàyyi na Xaalid mu koy lekk kon la muy tekk mooy yonent bi alayhi salaatu salaam bu fekkoon ne maanaam mbëtt dafa am lenn lu ci nekk kon da koy tere Xaalid te terewu ko loolu la ñuy tuddee taqrir mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam teew na fi béréb ñu di ko def mu gis ko xam ko te terewu ko su boobaa dañuy jàpp ne loolu kon dafa saxal ne lii dagan na ndax yonent bi alayhi salaatu salaam du noppi mukk ci loo xam ne dafa xaraam te terewu ko moo tax mu ne lépp loo xam ne dañ ko askane yonent bi alayhi salaatu salaam moo xam ay wax la wala ay jëf wala ay taqriraat lii mu ne wa nax waxa ak yu ko nuru mooy lu mel ne jikko yonent bi alayhi salaatu salaam wax joo xam ne dafay ñëw di melal jikko yonent bi alayhi salaatu salaam wala melokaanam na nga xam ne moom noonu la ko yàlla bindee wala boog li nga xamante ni mooy lam daan solo yu ni demee loolu lépp day daal di tàbbi ci li nga xam ne moom moo di xadis moo tax mu ne wal xadisa qayyadu bi ma udifa li nabi qawlan aw fi'lan wa taqriran wa naxwaha xakaw mu ne waqiila laa yaxtasu bil marfuuci bal jaa lil mawquufi wal maqtuuci mu ne waqiila waxeef na ne laa yaxtasu du jagoo moom xadis bil marfuuci ci marfuu kese am nga xadis marfuu xëy na dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne xadis marfuu rek lañu war a tudde xadis waaye li gën a wér mooy xadis mën naa ñëw ñu itlaaq ci mawquuf ak maqtu moo tax mu ne waqiila waxeef na ne laa yaxtasu du jagoo bil marfuuci ci marfuu bal li fi nekk jaa dikk na lil mawquufi ñeel mawquuf wal maqtu ak maqtu marfuu mooy xadis boo xam ne dañ ko askanale yonent bi alayhi salaatu salaam mawquuf mooy xadis boo xam ne dañ ko askane ab saxaabi maqtu mooy xadis boo xam ne dañ ko askane ab taabi'i léegi nag xadis dana ñëw maanaam wax dana ñëw nekk marfuu ci yonent bi alayhi salaatu salaam ñu tuddi ko xadis loolu lay jàngale fii dana ñëw itam nekk mawquuf ñu tuddi ko xadis ba tey
dana ñëw itam nekk maqtu ñu tudde ko xadis ba tey waaye bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xadis pour maanaam ay wax pour ñu tudde ko xadis faaw rek mu nekk marfon déedéet mën naa nekk marfon mën naa nekk mawquuf comme mën naa nekk li nga xam ne moom moo di maqtu moo tax mu ne foofu ala xasa foofu moom ala xasa ci kaw lii muraadiful xabar dafa def taraaduf ak li nga xam ne moom la ñu tudde alxabar maanaam su fekkee ne xadis dafa ñëw ci maanaa bi nga xam ne dafay làmbaale mawquuf ak maqtu ak marfon su boobaa dafay def taraaduf ak li nga xam ne moom la ñuy tudde alxabar kon day mel ne kon alxabar ak alxadis dañuy daal di bokk mel ne maanaa donte bokk ñu leen di prononcé ak ñu leen di bindee mu ne wasaxaru ridfal xadisi wal asar wasaxaru siiwee nañu ridfal xadisi taraaduf goo xam ne def na ko ak xadis wal asar ak asar maanaam xadis ak asar am siiw na ci borom xam-xam xadis yi ñu wax ne maanaam ñoo bokk maanaa donte bokkuñ luñ leen di bindee taraaduf bu ñu ko waxee mooy ñaari baat yoo xam ne boo ko doon prononcé wala nga di ko bind doo bokk nu ñu leen di bindee waaye nag ca dëgg-dëgg ñoo bokk lenn lu ñuy teg moo tax boo déggee ñaari bay di kon day mel ne kon alxabar ak alxadis ak al asar lépp ñoo bokk mel na maanaa ci niñ koy dégg ci mustalahul xadis donte nag lu mel nii moom wax dëgg yàlla mën ngaa gis yeneen wuute yoo xam ne am na ci waaw mu ne wal aksaruuna li gën a bari ci borom xam-xame xadis yi nag qasamu dal di nañuy séddale haasi sunan yi lay xadis a sunan mooy jamxu sunna haasi sunan waaye li ñu ci jullu mooy xadis maanaam dañoo taqale xadis indi ko ci ñetti xaaj ila saxiixin jëm ci saxiix xadis boo xam ne dafa wér wa daif ak xadis boo xam ne dafa daif wa xasan ak xadis boo xam ne dafa xasan la kon li ëpp ci borom xam xadis yi daal boo leen laajee buñ la laajee ne la lan lañ wax ne loolu lay loolu yan xeet la xadis am mooy benn mu nekk saxiix wala mu nekk daif wala mu nekk xasan léegi nag da nga dugg ci biir téere yi dem gis ci mu yor yeneen xeet yu baree bari waaye da ngay gis ne xeet yooyu ak lu mu bari boo ci topp rek dana soo ci benn ci muy benn muy saxiix wala muy daif wala muy xasan lenn ci borom xam yi nag dañoo wax ne moom xadis moom amul xasan maanaam benn day saxiix wala mu nekk daif lu tax ñu wax loolu parce que nee nañu xasan xeet la ci xeet saxiix la rek saxiix rek waaye daal saxiix wa daif wa xasan loolu moom mooy xeetu xadis yi léegi nag nga gis nag ay xadis mawduu ak ay xadis dégg nga munkar xeet yooyu waaye yooyu yëpp boo leen toppee faaw mu soo benn ci ñaar yi waaw kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy dars bi nga xam ne moom lañ doon joxe tey di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dollu ñu tawfiq leeral sunu làmmiñ te li nga xamante ni moom la ñuy wax mu yombalal ko ñi koy déglu in uridu ila al islah ma saratu ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh